asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp dañu bàyyi xel ala kulli haalin ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mbooloo ñu defal yiw àdduna ak àllaaxira ala kulli haalin. Seen jotaayu asraar ki leen ko defal di seen mbokk Serigne Mamour Sylla Firdawsi Asraar. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci jotaay bu am solo lool, jotaay boo xam ni secret suratul Asr lañ ci joxe, muy juróomi secret suratul Asr yu bokkul yu am njariñ lool insha allahu taala. danañ joxe secret ku nekk ci kaso te bëgg génn, maanaam secret génn nit kaso ci suratul Asr, ak secret boo xam ni itam day dëggal ab sëy ci suratul Asr, ak secret boo xam ni itam dafay jëm ci ku bëgg oto ci suratul Asr ala kulli haalin, ak secret boo xam ni itam dafay jëm ci wàllu ubbeeku ci suratul Asr ala kulli haalin, ak secret boo xam ni itam képp koo xam ni dangaa bañ ñu sàcc ci sa place, ñu sàcc la ak yooyu yëpp danañ ko joxe, juróomi secret yëpp danañ ko joxe ci suratul Asr. mu nekk nag secret yu am njëriñ yoo xam ni maa ngi sàkku ci mbokk yi ñu teewlu bu baax mën a jëriñoo ala kulli haalin. yow nga xam ne nag gan nga ci jotaay bii di Firdawsi Asraar, ñu ngi sàkk ci yow nga abonné, su ko defee lu ñu dugal ci xam-xam ngir laay biir leen ko rek ngeen mën ca jot insha allahu taala ala kulli haalin. seen jotaay asraar la ak seen mbokk Serigne Mamour Sylla Firdawsi Asraar. secret bi njëkk ci suratul Asr ñu ñëw ci leeral ko, muy ngir génn nit kaso. waaw ci suratul Asr boo amee sa mbokk moo xam ni deful dara, lu mel ni xew ci réew mi, nit yoo xam ni ci yu amul dara ci la ñu téye leen tëj ci ay kaso, leen jaay doole, nga bëgg koo ñaanal yàlla mu génn te muy ku jub nag, koo xam ni nekkul ci ak jubadi ala kulli haal. ku nekk ci ak jubadi moom du neex a ñaanal ala kulli haal. bu ko defee nga ñaan yàlla ci barki alquranul karim mu génn foofa ca barab ba ci ne mu gën a gaawee ala kulli haalin. kon secret baa ngi nii ngir génn nit kaso ci secret suratul Asr. da ngay bind suratul Asr nga yaatal zaad yi nekk ci suratul Asr yëpp. zaad yi nag bi ci tekk mooy wala asri, as boobu zaad boobu nga yaatal ko ak yi mel noonu yëpp. daal ciy dugal turu ki ne ci kaso bi ak turu waajuram bu jigéen muy turu yaayam. boo paree nga def loolu saafara. gannaaw boo ko defee saafara nag wut maxu fuuf garab bi ñuy wax fuuf max ji. bu dee ñi nekk ci taax yi nag loolu mën na leen a jafe, am na ñoo sax dañu xam fuuf, waaye bu ngeen demee ci ñuy jaayi garab lu ci ëpp ñaar yi danañ ji wut maax boobu di ko denc ngir xam nañu nit ñi dañ koy soxla. su ko defee nga boole saafara bi nga boole ko maxu fuuf mi mu naan ca. loolu ku ci naan ba nekkee ci kaso insha allahu taala da nga génn ci kaso bi ni mu gën a gaawee. amaana sax boo dee ci ak naan la doo ko fa tuure ndox, bu dee itam ci ak lekk doo ko fa demee woon nag insha allahu taala ci barki alquranul karim. bu génnee nag la des ca saafara ba mu sagwaat ci naan ci, su ko defee kooku dootul dugg kaso ala kulli haalin. kon lii lu am solo la. secret bi njëkk na ngi noonu ci suratul Asr. bu dee secret yu neex na leen ngeen abonné, yéen ñi abonné gul te ngeen aimé vidéo yi, su ko defee loolu may doole chaîne bi. loolu mooy tax itam boo na xam-xam yi ñu bëgg dugg di laay biré buñ koy bëgg dugal duñ ci am benn gàllankoor ala kulli haalin. ñëw ci ñaareel bi wala te ñu am foofu rek bàyyi beneen ñu dugalaat yeneen waaw nañ ko def benn jotaay rek ala kulli haalin. su ko defee laay birinte ak mbokki daara yëpp rek ala kulli haalin ñu mën a jariñoo. beneen bi ñu ci deftal mooy ku bañ ñu sàcc sa alal, koo xam ni dangaa yor sa gétt di yar bañ sàcc yi ñëw, wala nga yor sa place, sa boutique, sa magasin ala kulli haalin di jaay te bañ sàcc yi ñëw dajji sa place sàcc fa ala kulli haalin. secret suratul Asr yi ne nooy def yow mi bañ ñu sàcc sa place da ngay bind suratul Asr ngay bind ba léegi ala kulli haalin moom nga yaatal saad yëpp wa tawsiix kulli saad nga dugal ci wa tadaxul ismika ila axiri sura. saad yi nekk ci suratul Asr yëpp da nga ko yaatal nga dugal ci sa tur yow mi nga xam ne yaay borom place bi. boo paree nga dox ba seen mbaam muy xalagu, mbaam fu muy xalagu fu mbaam xalagu ba jug suuf soosu nga cibb ca insha allahu taala, def ko ci biir, def ko ab téere, foo ko suul insha allahu taala kenn du la fa mën a jëlee, kenn du fa mën a sàcc insha allah, kenn du fa mën a jëlee sa alal insha allahu taala. ay dan ba léegi itam ngir dëgëral ab sëy ci suratul Asr ala kulli haal. koo xam ni itam daa bëgg ab sëyam dëgër, moo xam muy soxna te bëgg digganteem ak borom këram sëy bi dëgër, wala koo xam ne da ngaa yor soxna te bëgg seen diggante dëgër ba benn pexe kenn du ci mën a def benn pexe ci ay yàq, kooku na xam ne suratul Asr mën naa faj aajoom insha allahu taala. nu muy def moom mi nga xam ne dafa bëgg yàlla sàmmal ko ab sëyam,
ba mucc ci bépp yàqkat insha allahu taala kooku day bind suratul Asr moom itam mu yaatal saat yi bu yaatalee saat bu ne mu dugal ci ismu taalib wa ismu matlub maanaam moom mi sàkku maanaam nit ki ak soxnaam wala soxna ak borom këram ñu dugal ci seen ñaari tur yooyu yëpp bu ko defee mu def ko ñaari téere ñaari saar benn bi mu def ko saafara wut lu mel ni ripaas boo xoojee ripaas ba pare jël téere bi dugal ko ci biir jaxase ko ripaas bi wut dem bu ko defee mu wut ab cox ripaas wala ab cox bu mu ci am baax na bu paree nag mu boole ko jox am xar bu dee xar mu jigéen moo gën xar mu jigéen mu weex mu wëggee ko bi ci des mu dem ci garab bu guy daaj ko fa wala mu suul ko ci taatu garab ga insha allah koo ko def sob say yàlla dina ko sàmm ba bu neexee yàlla kenn du ko mën a gàllankoor ci wàllu xam-xam moo xam ak dëddale wala yuy demee noonu xeeti yàq yi yëpp rek ko ci def kenn du ko mën a insha allah taala beneen bi itam muy ku bëgg oto boobu lay daanelee yaakaar naa wala kon moo joxee boobu joxewaat bi jëm ci ubbeeku mu doog a mat muy koo xam ne dangaa bëgg am warwaay wooy doxe sa yitte secret yi nii bu la koy may ci suratul Asr naka la dangay bind suratul Asr ba léegi itam suratul Asr ngay bind juróomi yoon nga yaatal saat yëpp nag juróomi yoon ñu ngi koy bind yëpp da ngay yaatal zaat yi su ko defee nga dugal ci biir saat yi allahumma inni as'aluka an tarsuqani sayaaratun jadidatun loolu mooy allahumma yow buur bi inni naka man as'aluka maa ngi lay ñaan an tarsuqani nga wërsëgal ma sayaaratun jadidatun oto bu bees insha allahu taala su ko defee lii nga dugal ko ci biir saat yi nag bind nag suratul Asr ba muy juróom suratul Asr moom secret yi dafa yomb ndax yëpp daanaka ay yaatal saat la su ko defee nga bind ko suratul Asr ba muy juróom yoon boo paree nga def ko saafara sangoo ko ci ñetti fan ni nga ko sangoo mooy bu dee altine nga ko njëkk a sangoo da nga koy sangoo altine ak alxames ak altine nga xam ne ñaari altine la doon ak alxames bu dee alxames nga ko njëkk a sangoo nga sangoo ko alxames ak altine ak alxames noonu lañ koy sangoo lii képp ko def bu neexee yàlla mën na laa wërsëgal oto ci ni mu gën a gaawee ala kulli haalin beneen bi tam muy bu jëm ci ubbeeku ci suratul Asr ba léegi kon ñi ngi ñaan ba mi nga xam ni vidéo yi amal nañ solo ñu aimé vidéo bi ñu abonné gu itam ñu abonné te xam ne fii moom laay birante ak yéen ci xam-xam rek moo ñu fi bàyyi ala kulli haal kon secret bi jëm ci ubbeeku ba léegi ci suratul Asr bii nag bisub àjjuma lañ koy bind bisub àjjuma ca gannaaw timis diggante timis ak géej ci lañ koy bind da ngay bind suratul Asr ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon nga sangoo ko loolu ku ko def da nga ubbeeku bu yéeme ab secret la nag bu am solo boo xam ne ci waxtu woo lañ ko def ci bisub àjjuma diggante timis ak géej ala kulli nga bind ñetti suratul Asr wala juróom-ñaari yoon su ko defee nga di ko sangoo da nga ubbeeku bu baax a baax ci kàttanu yàlla kon tey lii lañu indiloon di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen jërë ngeen def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh